jàmbaar non waa ji bu ñu demee sooy bu ñu demee fële bu ñu demee projet day daanu de bu ñu demee day daanu parce que amul benn preuve waaw moom daa amul benn preuve bu mu mën a tëpp muus bu dul muus mi dugg na ci kaafam rek la ko mën a toppee quoi képp muus mi dugg na ci kaaf la ko mën a topp mais mën ko toppee leneen lu loolu moom moo tax projet doo ci dégg mukk moo ko projet moom sama xaalis lay wax rek 100 000 lay wax rek mais mu demoon projet fi mu toll nii ñu ne ko ana pitax benn rey du ko wane de. asalaamaaleykum waa groupe bi nuyu naa leen ziar leen mbaa yéen a ngi ci jàmm waa immigration Sénégal yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah non Aliou ànduma ak yow muus moom amul benn njëriñ bañ koy yàq njëriñu muus wax ma ko yow muus boo xamante ne ni boo ko yoree ba muy boo feebaree mu bàyyi la boo ñàkkee mu bàyyi la boo sonnee mu bàyyi la ku kay amul njëriñ yor muus moom amul benn njëriñ moom muus kay amul kenn njëriñ société parce que muus fu mu dem intérêt ma ko fi yow. sama copain maa lay siyaar gaan tur bi laa xaw a plané nag sooy bu xam nga moom sooy bu moom mooy loolu instant bi daal doy na waar quoi doy na waar non Sénégal moom fonke wuñ mala Sénégal moom mala bu ñu amul soxla moom duñ ko kii moom xanaa kër yi xaja fi ëpp doole xaj te xam naa secteur Touba bi moom duñ ko fi yar waaw bu fekkee ay Dakar wala affaire yooyu noonu mooy loolu waaw mais fii moom waaw Sénégal moom ay muus ak yooyu moom xanaa kër gu mu nekk di leen sonal ñu lay posane yooyu la ñu def waaw mais à part yooyu moom mooy loolu waaw sooy bu laal na loolu lépp loolu moom xaw ma ko woon sooy bu daal laal loolu sama waa ji ay 180 000 moom boo ko laalee da ngay bàyyi muus mi moom sooy bu damay ñëw sa kër léegi nga bàyyi muus mi waaw maa ngi nii sori ma maa ngi daaru minam damay ñëw nii sa kër léegi nga bàyyi muus mi. jàmbaar non waa ji bu ñu demee sooy bu ñu demee fële bu ñu demee projet day daanu bu ñu demee day daanu ngi lay ziar lu wér nga wax nag ci pitax yi lu wér nga wax waaw moom daa amul benn preuve bu kenn mu mën ñemewu a leen laal tëpp comme ni muus nga mi ko dugg na ci waxee kaafam rek ni def ñemewu leen laal kay quoi kenn amul fitam sax képp muus mi dugg na ci mais nag kaafam yaa ngi jaawale lu bokkul de la ko mën a topp mais waaw mën ko parce toppee que leneen lu yow loolu dëkk bi ñu jàpp projet muus doo ci bi dégg mukk moo ko projet moom sama dëkk xaalis boobu nit sax amu fa droit rek ba pison di fa mais am mu doon droit projet fi mu toll nii ñu xam ne ko nga ana dëkk bi pitax pison benn yi rey ne du ko doomu wane aadama dafay am droit yow da nga am droit tey bu la mel ni tey jii fii gis nga droit yi fi nekk am nga droit sax xiif tey jii dem ko te naa dugg fa jël lekk te du la mujjee fenn xam nga loolu droit yooyu am na fi waaw droit yooyu nag ni mu fi amee ci nit ñi noonu la amee ci pitax yi am jàmm mais yow dëkk bi nga xamante ne nit ñi dañuy dox di marché jàpp leen tëj leen da ngay taxaw di lal di jaay ñu jël say bagage yóbbu dëkk boobu nit amoo fa droit pare nga bëgg a prison am fa droit sama copain jàmbaar li ngay jaawale maa lay bokkul siyaar gaan tur bi laa xaw a waaw man muus mi gëm naa ne dañuy salfaañe kii akam ak yelleefam muus bi parce que man garde à vue rek lay dégg te garde à vue moom normalement dafa war a am ay 72 heures mais muus bañ ko téye ba léegi garde à vue mosoo dégg ñu la mandat de dépôt dégguñu ñu may ko liberté provisoire dégguñu dara te man muus mi dégguma sax ñi si wax ñi dem procès wala nangam ak nangam saa waaye daal moom daal fu mu jëm ak muus mi nii saa bu war day génn ñu wax ñu muus mi fan la jëm ak moom waaw fekkee sensibilité la bëgg a def ñi xam ne muus mi deful dara waaw parce que muus mi après moom war nañu def plainte ñu di diffamation ak yoolu noonu te xam naa ne foofu lañ jëm daal donc man ba léegi mosuma gis ñu tegal ñu benn preuve boo xam ne nii concret na gis naa daal ñu teg yenn prison yoo xam ne nii naan waaw di teg ak yoolu noonu prison yoolu noonu moom da ngay xam ne lii waaw d'après lu soin bu wax moom muus mi rayut ko waaw ndax soin bu nee na am na nu mu ko lekkee ak nu mu rayee ak yoolu noonu expliqué na ko mais prison yoolu ji gis moom muus mi kiiwut ko soin bi daal war naay leeral bu baax a baax a baax. waaw léegi yow lu amul njëriñ rek da nga koy rey mu dee quoi mais suñ société bi ñaata nit ñoo fi ñàkk njëriñ te reyuñu leen ñoo xam ne nii xoolal maanaam rey nañ ci askan wi lu bëri amuñ benn njëriñ te ay doomu aadama lañ te kenn reyul leen kenn defu leen dara tey ñu toroxal sénégalais yi ñu ngi ci biir réew mi te kenn defu leen dara te ay doomu aadama lañ te kenn reyul leen lu amul njëriñ rek yow doo ko dimbale mu lekk maanaam daal ñun kon suñ xol yi amuñ benn xol boo xam ne nii da ngay dimbale koo xam ne nii vraiment maanaam ëllëg amul la benn njëriñ yow daal sa intérêt rek ngay xool non vraiment yenn comportement aji foofu daanu ngeen quoi vraiment man gëwuma yooyu quoi te yaakaar naa ne képp ku ne ci Europe bi tamit gis ni nga xam ne nii xam nga ñoom nam lañ ñu doxee ak Amérique ak fu nekk duñ mën a ànd ak yéen ci loolu wax dëgg yàlla parce que environnement bi amul looy war a mën a beddi naan kii moom ay arrangé kii moom a am njëriñ ak kii man yëpp lañ war a toppatoo bu ko defee doo amel kenn àq mais ñun mala yi ni ñu leen di def dañ leen di amel àq jooju noonu mooy topp nit ñi ba seen biir kër yi dépense sax duñ ko am lu ñu lekk sax duñ ko am parce que àq yu ñu amal mala yi la lu ma lay wax nii lu clair la lu leer la loo xam ne dañ ci teg sa bët